léegi nag fi ñu toll mooy que ne. émission bi 15 minutes moom moo ci des. ok tey jaga yow boo doon tënk. sénégalais yi ñuy seetaan. man yow suñu doom yi suñu jarbaat yi suñu rakk yi. li nga xam ne si métti yi ñuy dund. comme ni ma ko posé woon kii yow en tant que sénégalais. est-ce que yoon la li fi xewoon lépp ñu ñëw ne dañ koy effacer. ci loo xam ne si tegewul fenn. muy loi d'amnistie. donte am na fu mu baax. mais am na foo xam ne si jaaru fa yoon. dañ ko def uniquement sama gis-gis pour politique wala dañ ko def pour apaisement yow ban gis-gis nga ca. non politique lañ ko defee dañ ko tëggee politique. dafa am loo xam ne mënta nekk te du nekk. gis nga tey jii dafa am loo xam ne première chose bi nga xam ne mu ëpp solo. fu ñu toll nii ci li nga xam ne moom la président taxaw wax ko ñëpp di ko dégg képp kuy sénégalais rafetlu woo ko. loi boobu noonu warta jàll Macky Sall wóor ko tëgg Macky Sall dafa am loo xam ne loi da koo téye Macky Sall fi ñu toll suñu loi ñun Sénégal Macky Sall warta pare président Macky Sall warta pare rek dem parce que dafa bëri ñoo xam ne dañoo bokk ci ñun. seeni yaay yaakaaroon ci ñoom. ñu daal leen di faat il faut que ñu xam ni ñu leen faate. ñi ñu yàq seen alal. kan mooy responsabilité bi ñi yàq seen alal c'est que dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne. tey jii ñun buñ koy defee rek ëllëg kii ñëw. mën nañu koo defaat du mujj fenn. dafa am loo xam ne il faut que ñu lijjanti ko. yi nga ñun li ñuy dund Afrique. wala Sénégal. bu fekkee ne duñ ko defaat benn yoon. réew mi yépp nekk ci jàmm nekk ci yoon. lii day continuer te wartu continuer. wartu continuer lii dafa war a jeex. yow imagine réew tubaab yi ngay dugg nii. yow tey ji da ngay benn affaire bu rëy mooy am. ñu weex tal jàng ay droit fees del am xam-xam yow en tant que nit ku ñuul. yow nga xam ne droit de l'homme yow dafa am lu mu la may. yow nga am pouvoir. yow nga am audace su ñëw. kaas li nga xam ne moom mooy say droit. duñ la dóor. duñ la saaga duñ la humilier. dañ lay accompagner duñ la jàpp te dañ lay accompagner. lan moo tax ñun suñ biir réew loolu mënuñu ko fa am. ah lan moo tax mënuñu ko fa am Macky Sall pourquoi pas léegi mu ne loi boobu da koy voté. ci fu mu ko teg. problème bi mooy gis nga mbir bala nga ko voté da ngay xam kii ci lan la ko teg. doo ko teg pour exemple ancien ex président bi dëkkoon Hissène Habré. lu ko indi woon Sénégal ay jamono à l'époque. crime contre l'humanité. lu ko fi indi woon ñaata nit la rey. beaucoup. ah kan moo ko àtte. Sénégal lañ ko àtte. kan moo génn Macky Sall. ci nguuru Macky Sall lañ ko àtte. crime contre l'humanité dossier bi. parce que ay problème yoo xam ne kooku du ko dund ndaw di rëcc ñëw Sénégal. moo ko génne ci ndigalu France Abdou Diouf teg ci loxoom. ci ndigalu France Ablaye Wade ñëw teg ci loxoom mu dem Macky Sall ñëw génn dossier bi ne lii du yoon. léegi lan moo tax Macky Sall war a bàyyi ba dem na moom dañuy voter droit bi. beneen bi ci topp mooy. gis nga dialogue. moom na Macky Sall wartoon a woote bu fekkee dëgg rek la yàlla bëgg. xam nga Macky Sall bi mu ñëwee xam nga lu mu doon def. élection bi date nangam la. jeex na. man d'accorduma ci dialogue bi. li mu wax nag man am na fu ma d'accordé. du ma bokk. loolu moom xoolal ñëpp xam nañ. par force la booy na noppi Sénégal. waaw comprendre nga. Pastef dana gagné wala Pastef du gagné. wala parti bi dana gagné noonu loolu amul important. xam leen moom am important. Macky Sall ñëw na en tant que président de la République. ñëpp doon ko xaar man billaahi jour boobu noonu xam nga lu ma doon déglu ñu jàpp date. léegi beneen bi ci topp mooy jàppul date mais dafa woote dialogue. léegi dialogue bi ñenn ñoo fa war a teew. gis nga xoolal dialogue ba ña fa nekk ñëpp. war ñoom faa teew. ay troisième âge lañ la fa nekk. ay troisième âge. yow ñu ña fa teew léegi ñoom instant bi. lan lañ mën a apporter Sénégal defar di. ay kayma ay mel El Hadj ay kayma ñooy am réew. moom réew mooy ñoo war a defar. dëgg la. Pape ki ni ñu yaakaar. Pape ki ni ñu wax ah. xale moo defar réew. mais xam nga Sénégal président bu ñu defoon réew mi dañuy yàq ñoom. yow léegi jëlal benn exemple. Njaga may ma wax la. ma ngi wax noonu ñoo fa nekk defal. mais ñi yàq ñoom ñoo defal kenn du mu wax mu Sénégal yi jël Pape may ma wax la xale ko doon woon na pay gisee mag bu demee doom bi nekk sa kër yow sa dem ba ne lëng-lëngal suñu amee jom dana papa toogal ma defal la li ma la war a defal bu amee jom
loolu mais bu xale bi ñàkkee jom bu continue defar ma xam ne Sénégal yi comparé ay tubaab yi loolu dafa terre à terre man dafa toujours nga tubaab yi nangam tubaab yi nangam tubaab yi dooma lan mais ñaar bopp di xaar nii rek la ñuy def ñoom nii rek la ñuy def mais mooy seen man pour da lay utale s'il te plaît mais am nañ xel jàng nañ mais bu ñu ko bii ci ay tubaab ci am jàng suñu jàng xam nga dafa suñu mais Pape daa mel ne yow affaire bi exemple bi ñu jël nii dafa mel ne yow dala déranger de non dama déranger parce que yéen xale yi war dala déranger xale yi war xam nga dafa dama déranger bu ñu defaroon mag ñee dem na retraite bu yàgg mais xale bu ñu mënut a liggéey mag ñu ko liggéey waaw mais xale yi yàqal du ñu yow xam nga réew mu nekk ci yoon réew mi droit xam nga état droit état droit sax Pape Diop xam nga may ma tuuti ma ñëw Diobo Pape Diop dafa am dafa lay wax mag ñu toog nopp bu yàgg Pape dafa am foo xam ne si vraiment je suis vraiment désolé mais am na foo xam ne si du ma ci d'accord ak yow quoi Pape état droit la ñuy wax parce que tey jii nii maanaam bu ñuy développer aussi loo xam ne lu am njariñ la njaga fi mu nekkoon dafa am solo c'est que xam nga Pape lan moo ñu sonal ñun mais Pape ñun buñ ne duñ jël exemple ci tey ci tubaab yi mais kay Pape li nga sol nii defaroo ko Sénégal defaruñ ko Pape li ngay jàng ci école bi fan la jàngoo sa langue nationale il faut aussi ñu bàyyi yenn yi di dénigrer tubaab yi complexe gis nga lu xaaral ma ñëw rek sa constitution kenn bindewu ko ci wolof bindewuñ ko ci pël c'est vrai il faut qu'on soit clair dëgg la constitution sénégalaise français lañ ko bindee sa hymne national sax français lañ ko bindee kon tey jii nii bu ñuy référé wu mais yoon la ñu jël référence yi ñoom parce que tamit am na loo xam ne sont des démocrates qu'on le veut ou pas Pape yow Argentine gii nga nekk élection yi bi mu amee 5 heures nga dégg résultat yi moom exemple rek mën na ko waa dégg nga si Babacar oui Maola mais kon il faut que nangu loolu sens il faut ñu nangu loolu léegi li ma soxla mooy li ma soxla mooy bàyyi ko mu développé suñu paree non ba ma doon di li wax kan non 10 minutes waaw bi non amul sens ci ay am réew non 10 minutes espagnol lañu wax dañu leen ko espagnol lañu ko 10 minutes nga dese français la ñoo ne Pape 10 minutes moo fi des wala jàng bi ñu liggéey c'est pas la peine ñu am langue olof ak langue Pape 10 minutes moo fi des 10 minutes moo fi des bàyyi ko mu xam-xam liggéey ñu ñëw ci ñu liggéey te bàyyi yàq gis nga fi ma tolloon gis nga ci dialogue bi boo xoolee dialogue ba ña fa daje woon ñëpp xoolal ñi nga xam ne tey ji mën nañoo tolérer li ñuy wax ginnaaw jàngu bi kenn moo xoolal ginnaaw ñooñu ki doon wax jeune la xale bu ndaw la xam-xam la leen wax docteur ñu ngi ko nuyu docteur Philippe ñu ngi ko nuyu xam na beneen bi ci topp xam nga kan moo ci xaw a développé loo xam ne am na intérêt na Sénégalais yi mooy ki nga xam ne moom mooy ki sant ki tudd Serigne Cheikh Alamine non mooy ki ju nekkoon fii moom bëgg na bokk ci candidat yi Ousmane Ngom déedéet Ousmane Ngom man pour favor waaye da nga laaj tamit nekk ci affaire bay affaire Coña moo fa développé loo xam ne tey ji nit ñi mën nañ koo dégg mais bu weesoo loolu ñi fa jël kàddu ñëpp barke gisoo fa ku am 30 ans ci système bi lañ bokk gisoo fa ku am 35 ans ña fa nekk ñëpp ñu ngi arrivé de 60 dañoo gis relais 50 Macky Sall dafa am loo xam ne Macky Sall Farba Ngom moo koy conseillé Farba Ngom moo koy conseillé d'accord naa mais dama ne dafa am loo xam ne gis nga bis bu ñu ko bëggee dund ci Sénégal nañ jël xale yu ndaw yi soog a génn ci université yi ñu jàng ba fees dell yaa ngi dégg gis nga ki ñu jàpp tëj ko ñu jàpp ko mu jógee Mali ñëw ñu tëj ko man maa ngi koy premier jour bi njëkkee def débat premier jour bi njëkkee def débat ñi mu toogaloon Macky Sall bu dul greffier ñi mu toogaloon Sénégal bu greffier ñu doon moins de 30 ans Macky Sall sacrifié avenir dañ ko doon xoolaat non dañ ko xoolaat parce que li leen di wax droit la leen di wax avenir la indi leen article ba pare xale bu ndaw la waaw nekk xale tax fi ñu toll nii mënagut a dugg sax ci affaire nekk ay candidat ak nangam. xoolal ñeneen moins de 30 ans ñeneen ñoo xam ne xool ñoo gën dox. ngañ ñoo nekk Sénégal. mais dañoo ragal a ay boy yu ndaw dañ leen di jàpp dañ leen di tëj. yàq seen carrière. lan moo tax man Ndiaga ma bind sama mur WhatsApp bind lu ma neex ci Ousmane Sonko ñu may jël si. dañ ko teg ci droit. tegewul fenn. kan moo ko bind fu ñu ko teg. tegewul fenn amul fu ñu ko teg. comprendre nga mais dafa am loo xam ne ñun suñu jëm. xool sa portable képp koo xam ne sénégalais nga. ñun dañ ko war a xeex. bu fekkee ne dañ ko teg Macky Sall. ñun sénégalais nañ jug xeex ko. bu fekkee dañ ko teg Ousmane Sonko ñun sénégalais nañ jug xeex ko bu fekkee dañ ko teg keneen ak keneen. nañ jug xeex ko mais lu dul mën d'accord man moom li ma mënta d'accord moom mooy Macky Sall. lu ko fi desati bëriwul Macky Sall amatul waragut a am yenn kàddu yi sax biir toll nii biir Sénégal même bu fekkee ba tey président la xam nga lu tax. Macky Sall ñun le 25 lépp jeexoon na tàkk. ci lu nekk. ñu ngi ci fin le 28. néew ñu 29 mu bëgg ñu indi ay yeneen problème
Pape mais tamit Pape réveille-toi quoi. merci beaucoup Jaga merci beaucoup Pape léegi émission bi 10 minutes moo ci des kenn ku ci nekk 5 minutes la ci yow lañ njëkkee woon ci yow la ñuy mujjee tamit nga may ñu ko rek 5 minutes lan ngay tàggatoo ak ñi nga xam ne si ñoo la doon seetaan. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi ump kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen